xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy yéen ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dafa wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy moom de ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dafa wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy gani ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy réew mi nanu gëm topp ci mbay sàmmi waxam roy ci jëfam te nu bañ geesu leneen mu nattu yeeg coow yi tey ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy gani ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy réew mi nanu gëm topp ci mbay sàmmi waxam roy ci jëfam te nu bañ geesu leneen mu nattu yeeg coow yi tey ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dafa wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy gani ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy moom de ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dafa wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo it la nga mooy Seydi Mbay lii mu yoroon fi tomb yàlla te du far noo ngi ñaan yàlla borom dolli ko leer dolli ko may gani ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy xam nga Seydi Mbay li mu yoroon fii tomb yàlla te du far noo ngi ñaan yàlla borom dolli ko leer dolli ko may konte nunu wàlla gannaaw mbay ba mu làqoo nu taxaw ci juróomam yi di ñaanal ak njabootam bañ a fay gani ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy moom kentanun war na gannaaw mbay ba mu làqoo nu taxaw ci juróomam yi di ñaanal ak njabootam bañ a fay sunu diine sunu taariqa sunuy daayira tey ak sunuy métier ak it yoonu Tiwaawan bañ a fay gani ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yéen la nga mooy moo di sunu diine sunu taariqa sunuy daayira tey ak sunuy métier ak it yoonu Tiwaawan bañ a fay ndaxte lii moo di juróomam yamu daan banku loxoom di ca wax luy dayo coonoom gaay lii am ci di wéy waay ku fi yaakaar ne gannaaw mbay
kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yi la nga mooy waaw ndaxte lii moo di juróomam yamu daan banku loxoom di ca wax luy dayoo coonoom gay lii am ci di wéy te nu bañ a soppi te bañ a toxu te nee yi ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yi la nga mooy kon nag nu bañ a soppi te bañ a toxu te nee ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay nu bañ soppi te bañ a toxu te nee ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay kon nag nu bañ a soppi te bañ a toxu te nee ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay nu bañ a soppi te bañ a toxu te nee ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay ngalla nu bañ a soppi te bañ a toxu te nee ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg ngeen amul lay nu bañ a soppi te bañ a toxu te léegi ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay ngalla nu bañ a soppi te bañ a toxu te nee ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay nu bañ soppi te bañ toxu te léegi ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay xoolal góor gi noon diina ji seetal jox na xaat yàlla cëram ba mu noon Aadama man diina ji seet doon na ko tey góor gi delloo tin al ngoy tariqab seex muy cëram ba ko maamam feeñu woon jox ko ak sartu yu doy góor gi delloo tin ak daayira ndax kuy dëkkandoo dellu dib soppe nga war a xam dëkkandoo yay soppe mbay góor gi delloo tin ak métier njaboot dal di taxaw dundu baat ko duma yaa leen ko ameel war na la tey mu ni ak yoonu Tiwaawan sa sëriñ dal di taxaw gis la kontaan nabi kontaan yàlla kontaan jox la pay waaw ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo ni la nga mooy kon nag nu bañ soppi te bañ toxu te nee ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg ngeen am lay nu bañ a soppi te bañ a toxu te léegi ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay ngalla nu bañ soppi te bañ a toxu te léegi ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay nu bañ soppi te bañ a toxu te léegi ku ci ngoy ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amul lay góor gi ni ak yoonu Tiwaawan sa sëriñ dal di taxaw gis la kontaan nabi kontaan yàlla kontaan jox la pay gaa yi naan dem di siyaar mbay nanu daan def ci dundam war na noo jomb gannaawam di fi gëj mbaanu di fay waaw ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla
yàlla xamoo mbay si xamoo it la nga mooy waaw gaay nan dem di siyaar mbay nan daan def ca dundam war na noo jom bu gannaawam di fi gëj mbaanu di fay baayu Cheikh mi mosu fee am benn noof lay mébëtam moo di nun ñi fi di soppeem sowe ëllëg fa mu wéy gaay ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo it la nga mooy baayu Cheikh mi mosu fee am benn noof lay mébëtam moo di nun ñi fi di soppeem sowe ëllëg fa mu wéy ca keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay gaañi ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo it la nga mooy waaw cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw keroog wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay waaw cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay waaw cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay waaw cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay waaw cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay waaw cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay billaahi suuf yiir na ku baax kii jikkoom yi gor yépp la neex mboolem nu ñuy naa ku baax fekk na mbay jéggi fukkam cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penko sow yéem na Seydi Mbay waaw cay keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penkook sow yéem na Seydi Mbay waaw Seydi Mbay say bam laa ko sa tijaan si dafa teew wax ni nan dellu ne alhamdulillahi yàlla mi xëy tànn mbay si def ko xaw soom Maodo doy loo ko ba xëy dénk mbay say ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi tey Seydi Mbay fab ñaari tànkam teg ci sunna ki mayam fonk Maodo ki waxam samp ko bay wuy ji ko tey Cheikh ni konte nun ñi di njabootam li nu war moo di taxaw Cheikh ni nanu sampat Seydi Mbay fenk ko bay wuy ji ko tey Cheikh ni nanu sampat Seydi Mbay fonk ko bay wuy ji ko tey Cheikh ni nanu sampat Seydi Mbay fonk ko bay wuy ji ko tey Cheikh geesu man sóor sóorare dal ne xanaa ko sëli Cheikh geesu man sóor sóorare dal ne xanaa ko soli yada Cheikh geesu man sóor sóorare dal ne xanaa ko soli yada Cheikh geesu man sóor sóorare dal ne xanaa ko soli yada Cheikh ne waaw waaw loxo tey ak loxo jàppante ci mbay ci keroog bay mbay si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli penko sow yéem na Seydi Mbay
cey koro Baay Mbay Si laa ko taalibeem yaa nga taxaw wasifaam way jolli fem ko sowu yéen naa Seydi Mbay waaw Seydi Mbay sey bam laa ko say xuti jaan dafa teew wax ni naan dellu ne alhamdulillahi yàlla mi xëy tànn Mbay Si def ko xaw som Maodo doy loo ko ba xëy dénk Mbay Si ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi tey Seydi Mbay fam ñaari tànkam teg ci sun naati maya fonk Maodo ki waxam samp ko bay wuy ji ko tey konte nun nit ñi di njabootam li nu war moo di taxaw seet ni nanu sampat Seydi Mbay fonk ko bay wuy ji ko tey seet jeesu mën sóor sóorale dal ne xanaa kusuli ya daal seet ni waaw loxo tey ak loxo jaar pante ca Mbay keroog soppe Mbay sëy ya ca biir tànt ba ñépp dal di taxaw loxo yaa ngay roofaloo daanaka Mbay see nga fa tey waaw ku di yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo Mbay Si xamoo yàlla nga mooy keroog soppe Mbay sëy ya ca biir tànt ba ñépp dal di taxaw loxo yaa ngay roofaloo daanaka Mbay see nga fi tey kenn jooyul ñépp ree mel ni keroog Mbay see taxaw fekk waaw jëmm jaawe waaye jom jaa nga fi tey gani ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo Mbay Si xamoo yàlla nga mooy keroog soppe Mbay sey ya ca biir tant ba ñépp daal di taxaw loxo yaa ngay roofaloo daanaka Mbay see nga fa tey kenn jooyul ñépp ree mel ni keroog Mbay see taxaw fekk waaw jëmm jaawe waaye cër baa ngi fi tey gani ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo Mbay Si xamoo yàlla nga mooy keroog kenn jooy ñépp ree mel ni keroog Mbay see taxaw fekk waaw jëmm jaawe waaye jëf baa nga fa tey Seexu Tijaan dal di wax gaa yi ni leen lépp lu Mbay digle woon nan dëgëraat jàpp ca bañ a yoxi tey gani ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo Mbay Si xamoo yàlla nga mooy keroog Seexu Tijaan dal di wax gaa yi ni leen lépp lu Mbay digle woon nan dëgëraat jàpp ca bañ a yoxi tey ku di mag ak ku di ndaw ñépp di soldaar na ca Mbay di ko maajal na ca service ba mu nekkoon bañ a fay gani ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo Mbay Si xamoo yàlla nga mooy seen ku di mag ak ku di ndaw ñépp di soldaar na ci Mbay di ko maajal na ca service ba mu nekkoon bañ a fay bu nu xuuloo bu nu xeex bàyyi ña wax doy ñu di wax te nu jëf te bàyyi coow soow dëgg réer ak nuru Mbay gani ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo Mbay Si xamoo yàlla nga mooy seen ku di mag ak ku di ndaw ñépp di soldaar na ci Mbay di ko maajal na ca service ba mu nekkoon bañ a fay bu nu xuuloo bu nu xeex bàyyi ña wax doy ñu di wax te nu jëf te bàyyi soow dëgg réer ak nuru Mbay
mbay si laa gëm mooma doy ya taxutee baat turki tey la mu nekkoon ne ca nuy nekk ndigalam kenn bañ a fay gani ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam xamuloo yàlla xamoo mbay si xamoo yi la nga mooy waaye mbay si laa gëm mooma doy ya taxutee baat turki tey la mu nekkoon ne ca nuy nekk ndigalam kenn bañ a fay dunu xeexoo dunu ŋaayoo xalifaay gor sinu doy dem na tey bàyyi njabootam ñu ngi sellal nanu roy